Monsieur le Président, maa ngi lay nuyu di ñaan sama bataaxal bi fekk la ci jàmm yàgg sa njaboot wuteeg lool ñun président li ñuy dund jamono ji ci RTS boo ko yëgee ak boo ko yëgul amuñu jàmm ci RTS ñoo ngi dund fitna xoqatal bundu xataal ak métital. Monsieur le Président, ndax nekk syndicaliste dafay crime ci sunum réew ndax ñi nga jiital da nga sàkku ci ñoom ñu ñuy noot wala ñu ñuy yërëm man Isma damay laaj dong ndax doonub syndicaliste ci RTS nooteel la war a jur ci ñun tey ndax waroo xalaat ak gis-gis dafa war a jeex ci réew mi tey ndax ñàkk wéeruwaay ak néew doole tooñ la ci sunum réew tey sàmm suñu ngor moo waral ñu ñuy bundu xataal ci RTS tey buñ ñu wàcce woon ci wuruj wala ger wala njuumte gu jéggi dayoo bu boobaa lan laay wax Mamadou sama doom ma waxoon ci lu yàggul dara ne woo nga ma téléphone di ma sant di ma gërëm di ma soññ ci sama liggéey. Monsieur le Président, jàpp ñu woon ne ba nga ñuy tànnal njiit day mujj di ñu noot yërmande ak kiiraange la ñu doon xaar ci moom tey ni ma ko defalee ak njabootam ba kenn déggu leen ci jàmbat tey. Monsieur le Président, bu xaru daganoon ñu def ko tey ngir fàtte li ñuy dund tey wolof nee na kuy bëgg a dee nag wéqu. Monsieur le Président, won nga ñu démb nan la ñuy daggee buumu nooteel. sa xarit Youssou Ndour nee na jaay doole baaxul. Monsieur le Président, fande dëñe naan ndox tëdd doonte umpale na nga di ko dund ci jamono yii moo ñu gënal jaay suñu ngor. Monsieur le Président, xam naa ne yëgoo ci RTS tey ñu jox kayit boo siñewul ñu wàccee la donte yaa gën a xerañ ca la ñu la dénk boo doonoon Messi sax bande touche ngay toog. di la laaj ndax dafa am ci lu ma yëgul Monsieur le Président décret boo génnee jox ci njiit sañ-sañ mu mën a jël patrimoine bu toll ci 400 millions man koo jaay ci lu toll ci 20 millions wala 30 millions. maa ngi tëjee sama bataaxal bu njëkk jëm ci yow sama njiitu réew. may am yaakaar ni sama bataaxal bi jëm ci sama njiitu réew du ma jural mu dàq ma ci RTS gi ma xamul awma lu dut moom. te tey ay noonam ëmb ko wër ko muur ay gëtam ñu jañax ko ci ni ñu ko sàkkoo nag ci mu doon ko def ci kii di Abbas Sow ci jamono yoo xam ne yaa ngi sàkku ci askanu Sénégal ñu wutal leen am xëy.